alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa rahimallahu ashaba rasulillah faqad laqu kulla mararatin harra liyasila dinullahi ila kulli buqatin wa arwa wa hum sahidu badran wa qaybara ba'daha wa yawma hunaynin wa dimaa'u tusabbihu. mbokki julli di gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak sant jiital ci nuyoo boobu suñu imaam di suñu baay di Baay Jawara di ci teg chef de quartier ñu ngi koy nuyu bu baax mu itam ñaar ñooñu buñ leen nuyoo mooy nuyu nañu waa koñ bi yëpp di jaaraamaat rek mbokk yi fi jiitu ci jàng nga xam ne dëgg-dëgg njàng mi tegee na ci yoon maîtrise nañ li ñuy wax te am nañ ci yëg te loolu rek moo am solo di ndokkeel ñëpp ci guddi gi di baalu àq ñëpp te di leen baal àq di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay at mu ñëw gënal ñu bi passé ñu ngi gërëm bu baax nag suñu baay di nga xam ne moo ñu bëgg a laaxee biir rek bëgg ñuy jëriñ ne ñëw leen ngeen defal ñu waxtaan waaye xam-xam bi sax nekkul fii yaakaar doo nga am yàlla bu yaakaar tas ñu nekk ci guddi goo xam ne nag guddi gu barkeel la muy guddi laylatul qadr yi nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci lu nekk loo gis nag dafay am sabab nusul buy ay alquran yi sax am na sabab nusul li ko tax a wàcc kon guddi gi itam luñ koy màggal li yàlla na ñu xam lan mooy cëslaay lan mooy cosaan li donte uute yi bëri na ci ñi naan bis bii la ñi naan baala waaye mutanabbi saa'iru dunya la dafa waxoon ne taxallafa annaasu hatta lantifaaqa lahum ilaa ala sajabin wa qulfu fi sajabin mutanabbi nee na nit ñi dañoo uutee dégg nga ba ci dee sax nee na dañ cee uutee ndax am na ñoo ne buñ deexee dootuñ dekki mu ne am na ñu gëm loolu waaye Seydina Aliou dafa dàq waxam boobu Seydina Aliou daf ne ñun de fekkoon ne buñ deexee duñ dekki konoon da lakaanal mawtu raxata kullu hayyin konoon dee day nekk noflaay ci képp kuy dund waaye walaakin isaa mitnaa bu'isnaa wa nus'alu ba'da sa'an kulli shay'in Seydina Aliou ne ko buñ deexee yàlla danañu dekk laaj ni kullu shay'in bépp mbir rek kon guddi gi sax yàlla danañu ko laaj nan lañ ko dundalee woon kon uute mënta ñàkk dee uute gi ci nit ñi uute du uute ne dee amul ne ñu xam nañ ne dee am na ndax léeg-léeg nga laaj ne ana baayam ñu ne dem na ana maamam ñu ne dem na kon ñoom uute gi mooy ndax dekki dana am wala du am te loolu lañ uute waaye du ci dégg guddi gi mooy guddi laylatul qadar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn suur dafa toog ci biir néegam sahaaba yi li dal yenn taalibe yi dal leen ndax taalibe toujours am na ñoo xam ne bu ñu nekkee seen atu sëriñ dañuy gis beneen ngëneel ci beneen sëriñ bu mooy ak sëriñ bi ñu àndal te loolu manqué te la ci taalibe wa kun ma'a sayxi dawaaman tarbahu sëriñ bu àndeek moom dangay taxoog moom wa kun kal mayti dawaaman tuxbiru lii bu àndeek moom te melal ni néew ñoom nag dañoo àndoon ak yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk ci ronam ba pare di xool bët yeneen yonent yi jàpp ne ñoom ñoo ëpp yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam may te fekk loolu njuumte la yonent bi duñ ko tëkkale kenn yonent sallallahu alayhi wa sallam duñ ko tëkkale kenn saaba yi am ñu ne yonent yàlla Suleymaan de dëgg yàlla may na ko xoolal nguur gi ko yàlla jox dégg nga xam nga yonent yàlla Suleymaan dafa ñaan yàlla ne na ko yàlla may nguur goo xam ne yàllawul kenn du ko am ci kaw suuf yàlla may ko dox ab weer moom da koy dox ci xëy su bëggee dem Dakar ngelaw li air bi si lay yéeg mu dem loolu kéemaan la yàlla may ko pale boo xam ne weer la ba boo ci dox dangay yaakaar ne ci ndox ngay dox loolu nag jamono am na ba léegi boo demee Dubaay da ngay gis lu mel noonu ñii wax fàttaliku loolu ne kooku yàlla may na ko Suleymaan yàlla xamal ko mantiqa tayri maanaam njanaaw yi lépp lu ñuy wax yonent yàlla Suleymaan daf koy xam nga loolu yéeme ne am na ñu ne déedéet kooku yonent yàlla Muusaa ko gën a garaaw te loolu bépp taalibe bu koy def sa ron sëriñ
sëriñ bi xolam bi dana xasan, dana xam ne taale bii bi ñu ma war a jàpp jàppuñu ko. loolu moo tax bi ñuy wax loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam lu muy màgg-màgg am na lu mu yëg ci boppam, ndax doomu aadama la. laqad jaakum rasulun min anfusikum, kon ci ñun la jógee, yonent la waaye nit la comme ñun, dégg nga. waaye nag wóotee na ak ñun, yonent nit la comme ñun waaye wóotee na ak ñun. ñuy fàttaleku yonent yàlla Muusa, ne Muusa yàlla mayoon na ko ñam bu ñëw mën na ak salwa, nga xam ne ganaar guñ misiwi la rek wàccee ci asamaan rek ñëw di dox, amul jël di def diwlin, amul def dara, da ngay jël rek. loolu teraanga la. ñu ne yàlla may na ko yet boo xam ne su ko dóoree ci, su ko sànnee mu nekk jaan, bu ko neexee utiliser ko di ci fàqal, dégg nga rabam yi, kon xarab yi ñooy sàmm ak i bëy yi. kon et yi lu nekk rek la mënoon, maanaam lépp lu mu soxla woon rek ci et yi la doon ko defee. bi ko kàccoor bu màgg bi toppee mooy Firawna pour nar ko alak, bi ñu demee ba ci pegg géej gi, yonent yàlla Muusa bi gaa yi jaaxle dana leen déedéet bu leen tiit, maa ngi ànd ak sama borom, maa ngi ànd ak sama borom, ñii duñ ñu jot. nga gis ne foofu dafa am yëqin bu mat sëkk. mu dem ba ci pegg géej gi, ñu gestu gis ne mbooloom Firawna bi ñu ngi koy bëgg a jot, mu dóori yet wi ci géej gi, mu xotteeku fukki mbedd ak ñaar, fukki xeeti banu Israël yëpp jaar ci. alquran ne kullu hisbin bimaa ladayhim farihun, kuréel bu nekk rek am na ñoo fuñ jaaree, dégg nga. kon loolu yéeme la, ñu koy fàttaleku. ñeneen ñu ne déedéet, kooku Samuun moo ko gën a garaaw. Samuun li ko yàlla mayoon ñu ne may ko kenn, xoolal Yunus sallallahu alayhi wa sallam toll, nga ne ci kanamam ne li yàlla may Samuun may ko kenn. loolu boo ko waxee digulaale nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne kon mooy Samuun. seen werante nag baax na, moo ñu may nga leen lii, ndax konoon mën nañ ko ñàkk a am. lii nit da nga jàpp ne dafa juum, fekk juumut, dafa am dogal bu yàlla bëgg a jaarale, te ci ñooñu la koy jaarale. Samuun benn waay la boo xam ne dafa nekkoon a soxnaam, yàlla may ko kàttan, mu yoroon ay rasta yu gudd, rasta yi ñeneen wàcc na ba ci tànk yi sax. yéeféer yi bëgg nañ koo pexal, xamuñ fan lañ koy jaaree. ñu ne góor yàlla dëgg pour nga daaneel ko ci soxnaam nga koy jaaree. góor ñu bëri mën nañu nëbbu seen secret ku nekk ba mu des seen jabar, surtout maa jabar ji mat la seytaane. da nga ko wax fa boo ko sa ceebu ngeen dina la meloon da fekk xamul la ci dara, dégg nga. ñu tëdd guddi, gaa yi jaaree ko ci soxnaam, gannaaw bi nga fexelee mbooleem fexe yi mënuñ ci dara. ñu jaaree ko ci soxnaam ne ko waa ji lañ bëgg a jot, neexal ko. xam nga rek am na ñoo xam ne xaalis moom boo leen ko jaayee, boo leen ko wanee rek ñu bàyyi mbooleem lépp lu jàppoon. mu bàyyi ba jëkkër ji tëdd, mu jël buum yeew loxo yi. Samuun yeewu ne ko lii lan la, mu ne ko sa doole lay xool rek. xam nga góor dafa mën a bàq, mu xëcc ci loxoom rek buum bi dagg. mu ne ko lii damaa mën a yeew, dafa xamoo ma, man góor du ma yab, waxuma ak jigéen, dégg nga. mu dellu tëddaat guddi, soxna si jël seen yeew ko ceen, mu yeewaat ne ko lii lan la, mu ne ko sa doole lay natt ba xam rek. mu yëkkati, mu xëccaat rek seen bi dagg. mu ne ko ba léegi lii mënul maa ci. soxna si li mu bëgg mu ngi koy bëgg a am. buum bu bañ a tekkeeku, buum bu woowee bu bañ a tekkeeku, da nga koy xocc ndox, bu yàggee rek da nga ko tekki. kon soxna si mu ngi toog étape par étape. mu ne ko kon yow lan moo la mën a xeew problème baa ngi. mu wax ko secret bi ne ko karaw gii yàlla jox ma sama rafet yi rek moo mën a xew. yàq na ko moom, dégg nga. moo tax nit lu mu la jege sa secret yëpp bu ko wax. doonte sa soxna la, doonte sa yaay la, nit dafa war a xam bàmmeelu biir, dafa am loo xam ne yow ak yàlla kese yéen a ko war a xam. loolu képp ku ko xamul doo yàgg ci àdduna bi. mu nelawee rek soxna si dal di ko yeewu. bi mu ko yeewee nag mu yeewu na ko, dégg nga, mu yeewu gis ne karawam lañ ko yeewee, mu xëcc af bi dagg. problème am na, soxna si rocceeku ndànk dama wax ak yéeféer yi ne leen yeew naa ko tey, jàpp naa ko. gaa yi ñëw jàpp ko, yóbbu ko ci benn mbaaru seng, yeewu ko di jël nopp yi, ñii di dagg nopp yi, ñii di dagg baaraam yi, façon mital bu nekk rek def nañ ko. yàlla yebal Jibril na ko demal sama jaam bële nga laaj ko lan la bëgg, lépp lu mu bëgg rek wax ma defal ko. su bëggee ñoo ray ko këram di aljanna, bu bëggee tamit delluwaat kàttanam li ñu delluwaat ko.
Jibril bi mu ñëwee laaj Samhun sa borom nee na loo bëgg mu defal la mu ne na ko na ma delluwaat sama kàttan li ma amoon su ma ko defalee moom moo warlu ne su ko yàlla defalee loolu dana xeexal yàlla junni at mooy 83 ans maanaam junni weer 83 ans mën nee na dana ko xeexal yàlla yàlla defal ko delluwaat ko mboolem ci réew mi si la xëcc loxoom rek seng bi dal daam gannaaw gi moom yàlla da ko mayoon mu yoroon benn ngaamu gëlëm moom da doon xeexee ndax yonent bu nekk rek wala bu nekk rek am na mujjisaat bu ko yàlla jox buy wëli yu aram am na karaama bu ko yàlla jox yàlla ngaamu gëlëm la ko joxoon bu xiifee ci diggante ba ñu lay mucc da ndox génn mu naan dégg nga mu naan bu maree su xiifee tam ci lay nekk kon léppam la woon moom itam gannaaw gi xeex na dégg nga junney weer biñ fàttale ko loolu nag yonent sallallahu alayhi wasallam di leen génn wax sahaaba yi na leen dégg naa ngeen di wax ci yonent yàlla Muusa di ko tëkkaleeg man dégg naa ngeen di wax ci yonent yàlla Suleymaan di ko tëkkaleeg man dégg naa ngeen di wax ci Samhun di ko tëkkaleeg man waaye ñoom ñëpp buñ fekkee woon sama jamono ñoo may téyel samay dàll dégg nga na leen maa ngi leen di bégal nag yàlla may na leen guddi goo xam ne xayru min alfi shahr xam nga yonent yàlla Suleymaan bu buuram gi junnee weeru maanaam loolu la tolloot yàlla na ko kon may naa leen guddi goo xam ne xayru min alfi shahr moo gën junnee weer ñu ne ko gan guddi la li ñu wax nee na yonent sallallahu alayhi wasallam bëggoon na leen ko wax ci ëllëg si bis bi mu doon bëggoon na leen ko wax waaye xëccoo dal di am moo tax xëccoo baaxul seen biir ñoom kese ñu am problème moo tax xëccoo li muy yàq dafa bëri lii nga ne dana bëgg a ñëw waaye bu problème amee rek mu yàqu fi ne nii président bëgg na ñëw si fii seet si ñi bu ay dégâts amee rek day wuññee ko mboolem teraanga ju bëgg na di day def ñu ne am na ñuy wax nag ne yonent bi xaf la jàpp ko sàggante waaye loolu man dama gëm ne jumte la yonent sallallahu alayhi wasallam du am du sàggan waaw yonent sallallahu alayhi wasallam du sàggan ndax kaamil la ku mat la dafa fekk ne yàlla moo ñu bëgg a jëriñ te yàlla bu la bëgg a jëriñ lim la bëgg a jëriñ da koy dàq bi ñu xëyee ñëw laaj yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne leen mbir mi xamatuma ko ixtilaaf am nag gannaaw gi la leen xamal ne làmbu leen ko ci fukk yu mujj yi nag bu ñu ko waxee mooy bu ñaar fukki jeexee rek bis bu nekk rek jàppal ne laylatul xadri am nañu dëggal ne laylatul xadri danay génn weer koor am nañu wax loolu ne danay génn weeru koor am nañu ne danay génn weeru koor waaye la gën a wér ci borom xam-xam yi li ñu def ko ñun ñëpp mooy ci weeru koor la nekk te ci fukk yu mujj yi la nekk fukk yu mujj yooyu am na ñuy màggal ñaar fukk ak benn bi am na ñuy màggal ñaar fukk ak ñaar am na ñuy màggal ñaar fukk ak ñett te lépp wér na ci hadis waaye nag li ëpp ci borom xam-xam yi ñaar fukk ak juróom-ñaari la ñuy màggal li tax ñuy màggal ñaar fukk ak juróom-ñaari baatab laylatul qadri ñett yoon lañu ci saar inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri gis nga xayrun min alfi shahr ñett yoon la ñëw baatab laylatul qadri soo ko compté 9 araf la lay doon laylatul qadri baat bi juróom-ñeenti araf la ñetti juróom-ñeent ñaar fukk ak juróom-ñaar la ñetti juróom-ñeent ñaar fukk la ak juróom-ñaar moo tax ñu yaakaaree ko fii muy 27 jours kon guddi gi xam nga li tax ñu koy def tey ndax bis bi juróom-benn lañ am waaye guddi moo jiitu bëccëg ci bis bi kon guddi gi ñu ne ni du guddi lundi bii waaye guddi talaata la loolu moo tax ñu koy def ci guddi gi ba tey dañ ne ci guddi laylatul qadri ci alquran wàcc te ñaar fukki fan ak juróom-ñaar surtout xalaq si la wàcc mooy iqra te yonent sallallahu alayhi wasallam saaroo dañ njëkk wàcc si moom la ko jàngal ba léegi am nañu sukkandiku foofu waaye kullu imri'in talqa aw kal qudra taqit wa kullu layaalin fartaqi laylatul qadri benn boroom xam-xam nee na kullu imri'in waajoo dajal rek jàppal ni xudar la mooy xudar ki ñu werante naan yonante la wala du yonante mooy ka àndoon ak yonante yàlla Muusa ba léegi mu ngi dund ñu ne nag jàppal ne koo dajal rek xudar la
boobaa da nga jëriñu waaye fekkee koo dajeel rek buñ ne kii waaji la nga ne kii du waaji dana ñëw ba dem te yow doo jëriñu ci moom kon képp ko dajeel jàppal ne waaji la mu ne wa kullu layaalin faxtaxi laylatul qadri guddi yëpp jàppal ne laylatul qadri la dégg nga mooy guddi gu màgg bi jàppal loolu moo tax jëmmal nañ bii di ko màggal waaye yi ci des yëpp lañu war a màggal màggal gi nag dajee gi baax na ci taar la ci waaye kenn ku nekk li ngay dundalee sa guddi yaa ko xam am na ko ne mën naa am ñu wut fii waaye mu ngay dundal guddi kon ni yàlla làqee góor yàlla yi ci biir nit ñi noonu la làqee laylatul qadri ci fukk ji mujj kon loolu moo waral suñu dajee bii ñu koy làqu kon yàlla nañ daje moom kul imri dal xaaw kal qudra taxi wa kullu layaalin faxtaqi laylatul qadri guddi ko jàppale jàppal ne laylatul qadri mu nekk guddi gu màgg guddi gu bëri ngëneel bokk na ci xeeti jaamu yàlla yi ñu ci war a def ba ci jiitu junnee ràkk ku ko mën xam nga loolu yomb junnee ràkk waaye yàlla ku bëri yërmande la léeg-léeg danay def ngëneel ci lu ndaw li léeg-léeg mu wàcce ngëneelam ci lu ndaw li làq ko xul wallaahu saari ko bu njëriñ bëriwul te bokk na ci li gën a gàtt ci alquran moom inaa danaakal kawsar wala bàqara ni mu toll te boo ko taxañee fekk biir xul wallaahu moom bàqara ñu ne junne rak soo ko mënul yàlla ne ñoo leen di téeméer xoolal sànni na juróom-ñeenti téeméer yépp ñu ne nga def téeméer ñu ne déedéet fekkee mënoo téeméer yi defal ñaar rek ñu nga ne ñaar yi lan nga ciy julli rakk bu njëkk bi nga jàng faatiha ak inna anzalnaahu faqat kese amul leneen ñaareelu rakk bi nga jàng faatiha ak qul wallahu ñetti yoon jot nga junne rakk yi kon loolu koy kenn ku nekk ñun war na ko mën a julli xanaa faatiha inna anzalnaahu beneen bi nga def faatiha ak ñetti qul wallahu nga jot téeméeri rakk yi nga jot junne rakk yi kon yàlla ko bëri yërmande la bëri na nag xeetu ñaan yu ñu cee def am na ñaan yoo xam ne yunus sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon na ko lool waaye gis nga ñaan ba ci turu yàlla yi benn tuuti ci allahumma innaka al afwa tuhibbul afwa fa'fu anni ñu ne ñaan boobu ku ko mën di def amul lim bilaa adam waxal rek mu dem xam nga lii da nit di joxe dara ñu naan la ñaata la yonent yàlla Muusa xeetam wi nag woo ñëw ci bàqara la tax nawa jëfe woon ñoom ñoo laaj lan mooy melokaanu naw waaye ba leen yàlla ne wut leen nag rek buñ ci yemoon konoon duñ dem di wut na woo xam ne daanaka amu ci adduna bi moo tax ñaan boobu képp ko man taxoo ko amul lim bi laa xam amul lim lu dul loolu istixfaaran fi baalu yàlla astaxfirullah lu ci waaye man nga def ko ndax nit ñi kat taq nañ ak bàkkaar lool bëri nañ ko lool kon ku ci mën a istixfaar defal ku ci mën salaatu ala nabi nga xam ne dara gënul koo màgg defal ak salaatu boo man salaatul fatihi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim boo ci man baax na ndax salaatul fatihi wala salaatu ala nabi moo am garante boo xam ne néew na jaamu yàlla gu ko am bëri na jëf yu nit di jëf boo tooñee jaamu yàlla mun na koo nangu fayee ko kooku nga tooñ ba mu def salaatu ala nabi ak weeru koor yu nekk yooyu moom mbir la yoo xam ne fi ko yàlla ko dara mënu ko di kon nañ ci góorgóorlu bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko wax ne ko képp ku julli ci yow benn yoon ma julli ci moom fukk képp ku julli ci yow fukki yoon rek ma julli ci moom téeméeri yoon ku julli ci yow téeméeri yoon ma julli ci moom junne yoon yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci man junne yoon sama mbagg ak sa mbagg ba buntu aljanna sallallahu alayhi wa sallam loolu màgg na kon lu ci waaye man jëlal sa kurus ku xamul kurus waxal ci sa làmmañ guddi gi guddi gu am yaakaar la beneen bi fi ñee tëjee waxtaan bi rek mooy ci sakatul fitri nga xam ne dañoo toll ci période wax ko mooy murum koor ñu bari nag dañ koy sàggane waaye ëpp na sàggane gis nga xale bi juddu ci bisu bu ñu suba la korite gi xale bi juddu noonu wala ci fajar gi sax dañ ko war a génne xale boobu dañ ko war a génne la ca gën nag mooy lu ñuy lekk dugub wala ceeb
yonent sallallahu alayhi wasallam dund na ba génn àdduna mosta génne muutum koor xaalis mosu ko génne waaye lii boroom xam-xam yi ñooy def oyofal lii gis nañ ne bokk na ci Ahmad ibn Hanbal bokk na ci ñi d'accord pour ñu génne ko xaalis ndax nee na jamono jii lii nit ñi xaalis la ñu gën a soxla woo ci dugub tuur ko rate nga yëkkati dugub bi sono bii jox ko nit du ko toggañ bis boobu yaakaar naa li njaayeen di togg ay soos ak yu demee noonu la kon boo ko joxee xaalis mooy gën a kii ci moom waaye lii lu traatam def daan mooy dund lu ëpp ci dund waa dëkk boobu fekkee Fatick ceeb lañuy ëpp lu ñuy dundee ceeb lay doon bopp bu nekk nga génne ko arba am daat ñeenti mudd gis nga mudd loxo nii rek la sa loxo bi fekkee nit ci loxoom duggul ba ëpp wala gàtt ba ëpp maanaam yem na diggu doomu na mu natt loxoom ba mu fees muy nga nattaat sa loxo ba mu fees muy gën ba mu mën ñeenti mooy arba am daat lu may dem nii yàlla def na nag nit ñi créé nañ ay nattukaay yoo xam ne moom lañ koy nattee waaye gis nga ñeenti muud yi ñaareel boo ko nattee ci borom loxo boo xam ne di gën a dóomu toll na maanaam di gën a dóomu guddul bopp waaye gàttul bopp day tolloo ñaari kilo kon boobu bu nekk ku ko mën a génne loolu nga génneel ko su yàlla defee nag amula dugub amula ceeb nga jël xaalis boobu da nga génneel ko 1000 francs bisu tay bii buñ ci jógee rek ku ko bëgg a génne mën nga ko génne bisu tay bii tey jii buñ jógee fii képp ko xëy bu la neexee nga génne waaye génne bi fi ci gën nag mooy bisu korite gi balaa ñuy julli ji nga yëkkati li nga yëkkati jox ko nit nga xam ne bu demee ci julleekaay ba xelam dana tam waaye ku bàyyiwul dépasse këram dem di julli ji buñ ne wala daal leen sax moom bootu sax du wax amin ndax xam na li koy fekk ci këram loolu moo tax ñu bëgg kon nga di ko génne avant ñuy dem ci julleekaay kon daal lii lañ noonu indi pour barkeelu ko rek ci guddi gi lu ci leer ci yàlla lu ci dëndam gàtt xam-xam la ñàkk fasaadi wa saari gi xale bi assis wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh